waaw salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi di ziar seen dénkaane bis bi ma ne mbokk nit ku ne war naa fexe def la tout ngir xam boppam ndax boo xamul sa bopp yaay sa noonu bopp bi njëkk mbokk dina am solo lool ngay wét di xalam ana yow yaay kan bu fekkee bëgg nga am liberté ci sa bopp mbokk jéemal a nekk ci sa bopp te nga xool bu baax sa temps ci li nga ko war a jeexal ndax temps dafa cher mbokk del xool bu baax ana kan nga war a àndal ba xam yéen a yam wala yéen a bokk jëmuwaay wala déet ndax koy àndal ku ne mbokk fa mu jëm rekk la mën a jëme yàlla na fekk nag mu doon fa nga bëgg a jëm yow mbokk moytul bu baax ki lay jay ndaxte ki lay jay moo lay jaay te boo xamul sa njëkk lu nu la jaaye baax na kon mbokk doonal sa entreprise su bopp te xam ne ki la dul dimbalee lu dul ay wax bul nangu mukk mu lay dugal ci looy rëccu ëllëg amaana njaa ngeen jëf mbokk yi ñu wàcce fi kàddu gi xam naa ba beneen dénkaan incha allah